Assalamualaikum. Amadou Mbido naa def ba nekk yi tey maa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot yi baa kenn woppul ma yow naka waa France wala ñibbisi nga wallaay Achille maa ngi lay nuyu am nga 2 minutes sota am nga wallaay Achille merci beaucoup Amadou Mbido man de démb ci 20h sama bopp koñ dama dugg ci koñ bi romb kër yaay Ndogay Fay ma dégg leen ñu mel na kuy tàngal maafe 20h xam naa moom lañ añee guddi gi ñu tàngalaat ci xam nga bi ma demee bay dugg sama kër gi ñu takkaloo ceebu jën di ma xeeñ ñoom it daa mel dañoo tàngalaat liñ añee ci lan reeree ma dugg sama kër ñu def benn post Facebook ma gis ñu ne yow kat ci juróomi fan yi nga am France li nga war a dépassé ma bëggoon a calcul ba xam ñu ne loolu dégg laa du dégg ñu ne hôtel bi nga xam ne moom nga jël muy Prince Gall ba nekk ca Paris waaye Amadou dangaa nekk di commencé yàq xaalis te nekk ko président Amadou Ba wallaay Achille Amadou li mu ëpp na moom waaw góor jégg naa jël nga 27 suite pour cette délégation ak benn suite présidentielle waaw 27 suite yi ci la suite présidentielle bi bokk donc 26 suite ak suite présidentielle bi kon yow daal fii ne nii président nga jàppe sa bopp Amadou Ba ay Amadou dañoo yor fi xaalis bu ñu yàq yow tamit nag bref bon dégg naa foofu benn guddi bu ne 9000 euros la 9000 euros bu ma ko calculé mi ngi ma jox ci sunu xaalisu réew 5 895 000 francs bu dee yow suite présidentielle bi guddi gu ne 19 suites yi nga xam ne pour mooy baadoole yi nga àndal wala duñu ay baadoola mooy ñoo ñu yor biir rek ñi nga xam ñoo ngay àndal pour waa France xam ne waa Afrique ñëw nañ ñooy ñu yor biir rek ñi ngay àndal noonu xam nga ñoo nekk ci 18 suites junior yi waaw man yi nga àndal ñoom nga xam ne 3800 la zéro suite bu nekk bu ma ko calculé day nekk 2 489 000 francs fois 19 xam la ak 7 chambre de luxe yoo xam ne yaa ngi ko jël bu nekk 1500 euros di 982 500 fois 7 xam la yaa ngi jàpp ci gàttal bi ma calculé lépp mu jox ma 450 000 euros di ci sunu xaalisum réew 294 millions 750 000 francs CFA pour juróomi fan. Bravo Amadou réew mi moom pas question ñu la koy jox moom c'est impossible c'est fini julli tubaab xam nga ñëwoo sama yaay duñ la woteel de finalement banam waaye yow Amadou Ba nekk nga président juróomi fan nga dem ci jël ci xaalisu réew mi 294 millions 750 000 di ko dépensé ci réewu tubaab yi ci ay hôtel ak ñoom it seen wallaay Achille man duma la woteel ku ma xam du la woteel c'est fini juddi tubaab happy birthday to you joyeux Noël wallaay Achille Amadou Ba mi moo xorom rek te mën a yàq xaalis